Référence TV, la chaîne de l'innovation. Femme de valeur moom macha allah ko leen xam ne ci activité lañ ko xamee macha allah 2019 ba tey la femme de valeur taxaw ñuy def ay activités yu bari ci biir femme de valeur kermesse bi mooy suñu 2e édition ñu organiser ko ànd ko ak waa femme de valeur yëpp ñu ciy doxal pour bégal xale yi ci mois de décembre bi mag ñi ak ndaw ñi bu nekk moment de retrouvailles moment de partage moment de joie moment de lépp daal waaw. bi mooy 2e édition bi macha allah gëm naa ne 1re édition ak 2e édition bi yëpp yaakaar naa ne yem na parce que femme de valeur jigéen ñu gëm seen bopp lañ bu ñu wootee rek day def buum 1er bi def nañ ko macha allah moo ñu may fiti ñu def 2e te liñ fi gisagum xel dalagum na macha allah. pour fa dëgg neex yàlla nag fa dëgg neex yàlla femme de valeur kuñ ko xamee ma dañoo woote ànd liggéey jàppalante ñu gëm seen bopp loolu ànd ñoo seen doole la ñuy demee. seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm la ñuy boole di taxawal suñuy activité di def suñu caisse finance di dimbali femme de valeur yi nekk ci biir ñuy liggéey ñuy jàppale suñu autofinancante suñu biir lu ñàkk nag dañuy am ñuy sollicité mais xam nga répapa doo gis mais yàlla dogal na am nañ benn partenaire yoo xam ne partenaire la ñu signé ak moom muy ki yor directeur bi yor huile Dior mu ñuy jaay jëndante ak moom ay diwlin Dior di jaayalante ak moom muy Amadou Seck femme de valeur moom pour bokk fi jafewul fa dëgg neex yàlla ndax jigéen ñi nga xam ne comme ni ñu ko waxee dañuy gëm seen bopp di jàppale seen bopp di bëgg autonomisation de la femme di wut ci doxal développement jigéen ku fi bëgg bokk rek ñëwal nga adhéré dara mettiwu fii boo àndee sa 10 000 francs nga adhéré ak sa 4 photos sa 2 photocopie carte d'identité nga bokk ci caisse gi bokk ci GIE bi. actuellement nag GIE bi moo organisé ndax am nañ caisse ba nga xam ne moom la ñuy financé femmes yi ñuy jàppalante 50 000 à 100 000 francs ñuy def seen di liggéey pour suqali suñu bopp. GIE bi mi ngi basé woo Cité Marine Derklé en face mosquée Cité Marine foofu la suñu siège bi nekk. neex yàlla femme de valeur comme ni ma koy waxaat rek ñu gëm seen bopp lañ jigéen ñu gëm seen bopp ñu entreprendre seen bopp exposé baa ngi ne ñi fi nekk di exposé femme de valeur la di daan seen doole xaar ñu daray góor or sax buñ ko bëggee tax dañuy tontine alors chambre à coucher matériel électronique buñ ko bëggee dañuy def suqali jigéen am na ci biir ba nga xam ne mooy suqali jigéen ku bëgg ñu cotisation 100 francs nga am sa matériel bi nga soxla sa biir kër donc femme de valeur dafa jóg pour jàppale benn jigéen bëgguñu benn jigéen toog jàpp sa ñaamur di xaar jëkkër wala di xaar far ndax toog dëkk bi métti na métti ba nga xam ne ñun ñooy jàppale borom kër yi ci biir kër gi donc gëm nañ loolu ak femme de valeur da ngay dem ci kaw ci kanam ci lu baax. franchement sama kàddu bu mujj mooy damay wax dama am contentement ci femme de valeur parce que bu ñu fi nekkee léegi di gën a neex ci femme de valeur mooy familiarité bi fi am dafa am familiarité amaana man dama ko lu ma yëg la. deuxièmement mooy confiance man bi nga xam ne man Kalmi femme de valeur dañ ko am ci man wóolu ma lu ñu activité bu ñu am ci biir femme de valeur dinañ mën lañ ko jox mën lañuy jox seen xaalis ma leen dugal confiance boobu man maa leen koy gërëm tey ci bés bii tey à l'unanimité nag bàyyiwuma kenn di gërëm suñu présidente Astou Thiam parce que da di xale nag mais xale bu am jom bu am fulla xale bu bëgg ak jigéen bu yëngu xale bu bëgg ko mag buy yëngu ci dara muy jàppale mag ñi jàppale ndaw jàppale ñun ñëpp ñu yëngu di entreprendre dina ma suñu bopp di ku jàmbaar la xale bu jàmbaar la macha allah xale bu loxoom set la bu boot mag boot xale macha allah te fu ñu amee fit bii ba lépp yaas moo ma tax moo ñuy booster def ndem nañ ko gëm luñ loxo bon daal dañu amuñu benn fayam daal di gërëm waa membre bureau bi waa administration di gërëm membre yi nekk ci femme de valeur yëpp di gërëm suñu yaay yi nga xam ne ñoo ñuy accompagner di ñu ñaanal suñu papa yi nga xam ne ñoo nekk ci entourage publicité bi di ñu ñaanal di ñu dooleel ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp man Kalmi de kontaan naa franchement ci femme de valeur. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp di turu femme de valeur di sant yàlla nag bu baax bu ñu defee première édition ba def 2e man la Oumy Sall man maa yor wàllu Jamra mi man ak ku ñuy wax Nogoy Dem ak Kalmi Samb ak Rama Cissé Jamra bi ñoo ko yore Jamra bi chaque lundi la ñu teggil la valeur 100 000 francs jënd la say paan nga yóbbu voilà léegi nag lii 2e édition bi la def nañ première bi mu jàll ci allahuma salli ñu defaat 2e bi nii mu neex ñëpp ñëw vraiment ñuy kontaan di sant yàlla di sant nag Astou Thiam bi ñu jiite macha allah idéem rafet lool xalaatam rafet lool
mu mat li mu doon ci kattanu yàlla yàlla na ko fi yàlla dëgëral gën ko fee bàyyi suñu kanam bàyyi fi mboolem jullit ñuy sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di kontaan trop kontaan nañ femme de valeur vraiment ci kaw ci kanam ci lu baax. GIE bi li ma ci gën a neex mooy femmes yi nga xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu leen di jël di leen lebal xaalis di leen abal ñuy fayeeku di dem di ñëw di liggéey seen liggéey tàllatu luñu fenn loxo loolu rek moo ma ci gën a neex man loolu ma ci gën a neex ak social bi loolu ma ci gën a neex vraiment. léegi nag jigéen ñooñu nga xamante ni dañuy toog rek di xaar seen jëkkër nañ ñëw fu ñu mën a ne même ba Ndar ba Casamance par téléphone rek nañ wax ak femme de valeur jigéen rek la fi nekkal su boobaa dinañ la jox financement ngay liggéey di fay ndànk te kenn du la gëtën kenn du la yóbbu fenn ndax lépp social la ñooñu nañ ñëw tàllal nañ jigéen ñëpp loxo na jigéen ñëpp ñëw waa kay merci beaucoup. Référence TV, la chaîne de l'innovation.